ko gisee rek daanaka ñoo ngi ki nga xamante ne ni daanaka nekkatul ku ñuy présenté ndax moom moo jàngal ki nga xamante ne tey moom moo dajale fi mbooloo bi kii ngeen di gis sama wet moom mooy Oustaz Touré te Oustaz Touré ku ko xam nga xam ne moom moo jàngal ki nga xamante ne moom mooy sëñ Ousseynou Cissé sëñ Oustaz ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo te it nga nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. gannaaw bi ñu jullee ci ñu leen ne yoonu islam te muy asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu julli ci yonent bi salaatu bi ñaan yarmande ak leer yàlla na doon teg ci moom ak taabiina ba yawmal qiyaam incha allah. macha allah Oustaz tey boo xoolee première édition yi nga xamante ne moom la daara ji doon organisé yow lañ ko parrainé woon te ki nga xamante ne tey lii moom moo fi dajale ndaw yi yaa sol ci moom xam-xam ba tey moom it muy daalale xam-xam bi tey ban yëg-yëg ngay am ci teewaay bi nga def tey. dana mbégte lool damay wax ne ñëpp jàmbaar nañ léegi laa koy wax ci yoon bi ma ne Ousseynou de am na ngërmandeel daara ji. macha allah. bu fekkee ne rek ngërmande rek mooy may nit lépp lu nit di am ci àdduna dana ko am. Ousseynou xale la boo xam ne mosul jaar ci mbóor nit daara bi ñu nekk moo fa njëkk a fanaan boo xam ne ba mu fay fanaan booba ay gàjji ay yu bari daal moo fa nekkoon yoo xam ne ay mboot mu fanaan fa ay weer ñu doon di sanc daara boobu. est-ce que. lépp loo xam ne nii liggéey la ci daara ja moom moo ca man. macha allah. bu dee jaamu yàlla moo ci man bu dee warmaal mag moo ci man kon dama wax ne bépp ngërmande boo xam ne nit dana ko amee. mu lay jëriñ Ousseynou mën na ko laaj incha allah wax nañu ko yàlla fayal. amiin tey maanaam teewaay bi nga xamante ne tey chaque année daara bi di gën a yokku chaque année daara bi di gën a yokku tey maanaam looy soññu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci seen digg ndënd te ñu sàgganee lu mel nii tey loo leen di soññu tey Oustaz. waaw ñu gën a góorgóorlu. ndax damay wax ne yonent yàlla Muhammad ci njàngaleem tarbiyaam daf daan wax ne ndaw de ñetti armée yi su fekkee mu ngi koy jëfandikoo lu mu song daaneel ko lu ko song mu daaneel la. bi ci njëkk mooy mu def effort bëgg lu muy jàng sëñ ama sax suñu sëñ nga daan wax mu ne ñetti jàmbaar ñooy man alquran. day nekk gaynde ki koy jàngal nekk gaynde moomu nekk gaynde. est-ce que. waaye muñ ak ñaan ak effort yonent yàlla ne ndaw lu ko saxoo lu mu song daaneel ko lu ko song mu daaneel ko Ousseynou nag moom ñett yëpp la jëlee ci moom. est-ce que. ñett yi nga xam ne tamit ma ngi daan nañ ko wax ne ku ko am ku nekk kenn mën la ci am ñett. lépp nekk na ci Ousseynou. Ousseynou amuñu benn sikk ne teraanga adduna yàlla dina ko may su fekkee nga demande rek ko moo koy may. lépp lu yàlla di may ci dara dina ko may. Ousseynou du ñu am benn sikk ne gudd fan incha allah dana ko def. ndax yi nga xam ne ku ko def gudd fan yëpp yonent yàlla wax ko Ousseynou mu ngi ci li nga xam ne ku ko def ku nekk da nga am ci saaru daara ni muy tax a adduna ak àllaaxira lépp mu ngi ci Ousseynou. maamam bu baax ba def noonu. biñ ñëwee ne ko yow de say doom yi ak say yi war nga leen di wutal bis ci àdduna ndax ëllëg kat dañu am doom am soxla wala leneen mu ne li ma def ci ñoom moo ëpp loolu. waaye loolu noonu maam boobu waxoon nag mu ngi ci Ousseynou muy mbaax. daf leen jël ak jabar yomb na foo gestu ci suuf mbaax laa di wut moom te moom laa ko mën am te mbaax googu mu ngi ci Ousseynou. Ousseynou baax na Ousseynou tabe na Ousseynou bu ñu waxee liggéey moo ca kii ku jógee ci daara ji sax boo la gisee même moo la mag dalay jox yar. macha allah te yar mooy lépp yar buñ ko amee am lépp suñ ko ñàkkee ñàkk lépp. donc yàlla mu ne suñ demee ba ndaw ñi amatuñu jikko yu baax suñ demee ba jikko yu baaxatuñu. dara nekkatu. est-ce que. su jikko yu baaxee nag lépp baax. macha allah. jërëjëf yaa Oustaz. jërëjëf.